dama jàpp ne dafa am benn moment boo xam ne dafa am ñenn ñoo xam ne dañoo ñëw pour saltel te lii nii tey exemple ni waa assemblée nationale ñoom ñoo ci war a jël seen i responsabilité da ngeen cee war a jël seen i responsabilité li nga xam ne mooy loi bii nii député Pastef yi nga xam ne ñoom ñoo ko porté nañ ko yóbbu gaaw assemblée nationale teg ko ñu voté ko gaaw jàll ci leneen parce que lii nii tey exemple ni bokk na ci luy saltel seen nguur bokk na ci luy saltel seen nguur te seen nguur li ko war a saltel dañ ko war a faxas ba mu set ngeen sax sànni fële. jaay doole du xuloo du xeex da nga leen di bàyyi ak seen i vaar seen digg yu bari seenu tële seen warum koom ci lay dikkee ci sa question bi dañoo toll ci warum koppar. ñu bari dañ naan dem ak Ousmane Sonko siin ndax jar na polémique bii mu am jaru ko de mais mënu woon ñàkk polémique parce que dafaa yàgg nag su demoo rek ñëwaat polémique du am mais dafaa yàgg de Abdoulaye Wade 2010 dafa organiser benn tournée boo xamante ne si Karim Wade moo jiite woon délégation bi ñu war a dem Siin Karim dem gis premier ministre bi gis chef de l'état bi signature yi ñu doon def yëpp ci 72 heures la 3 jours ñu dëppaat délégation bi dëpp. Macky Sall 2015 bi muy négocier ji autoroute Ila Touba ak yeneen yi ci topp def délégation palais de la République la wàcc bi mu wàccee aéroport Sine dañ ko accompagner ba biir palais 3 jours la fa def signé mboolem protocole bu mu war a signé mboolem accord bu mu war a signé mu signé ko ñibbisi 3 jours waa ji dem def fa 4 jours 5 samedi dimanche lundi mardi mercredi ñëw na ndax. jeudi vendredi. jeudi vendredi ndax ñëw na. pare na fa de. waaw waxuma pare ñëw laa laaj. non laajuma pare man ñëw laa laaj. waaw quand même loolu koy jar na débat nag ci télé yeeg rajo yi. maanaam une semaine. waaw doo dem def fa une semaine. bàyyi ci signé ay protocole d'accord 2 jours 3 jours 4 jours bu yàggee ba yàgg maximum doy na. dëgg la boo fa defee semaine mais jar na débat. mais premier ministre naka la mën a boycotter réew mi boycotter postom boycotter bureau dem bitim réew def fa une semaine ñu naan dana gis président bi du ko gis na ko yéen ñi woon gisu ko mais loolu mooy jar na débat Fatima de jarul xeeb de. est-ce que sur service sénégalais la également. non attends dafa am lu ma bëgg a wax lu am solo. dafa am Alassane dama bëgg a ci biir question yi c'est important. dafa am lu ma bëgg a cof muy kane loolu lépp li ko waral mooy warum koom nga dem def fa ay quelque temps yoo xam ne gisoo ki nga xam ne moom nga war a jëflanteeg directement. waaw dafa jeex sa koom. waaw du koom dafa jeex. waaw koom moo xam dafa jeex. te dama ne liñ koy dépensé lu muy am. non moom laa ci laa fekk si comme boo xam dafa jeex waaye yow temps ba nga fa def lañ la fa joxe ci biir dépense man na faa far jeex parce que dafa yàgg boor fekkatuñu léegi nag nga toog fa bañ naan gisoon nga président bi gisoo ko lu tax ñu naan gisoo ko woon nangam du événement premier ministre dem gis président warul nekk événement Karim Wade laal tuddal de Karim Wade du woon premier ministre à l'époque 2010 délégation bi moom moo ko jiite woon mais xam nga lan moo waraloon mu yomb mooy dem bi du woon événement diplomatie bi ci Ablaye Wade jiital avant dem loolu mooy importance bi régler mbir yi ba mu leer doog a yeble Macky Sall 2015 bi muy dem lu tax mu def fa 2 jours 3 jours ñëw indaale Ila Touba ak yeneen dafa régler mbir yi ba mu leer doog a départ mais dem bi asalaamaaleykum patriote yi nuyu naa tout le monde xam nga ñii man franchement ndaw si toog ak ñoom ba pare di leen appuyer ci li ñuy wax moo ma jaaxal parce que man ñoom mën naa leen a comprendre lu ñuy journaliste am na journaliste nag ndax Lamine Gueye journaliste la beneen waa ji Balde journaliste la Balde maa ngi fàtte tur bi xaw ma nan Balde moo xees nii rek moom itam journaliste la mais Fatima souvent day seetaan ñoom Modou Fall ñii ñu dugg ci yoo xam ni te du leen recadrer du leen corriger day mel ni ku leen ciy jàppale quoi parce que Ousmane Sonko mi dem Chine forum Davos bi dañ ko ci invité Ousmane Sonko jiitu fa ay quelques jours maanaam pour gis homme d'affaires chinois yi ak entreprise privée yi ak pour ñu entreprise privée yi ak entreprise sénégalais yi ak homme d'affaires chinoises yi maanaam ñu mën a liggéey ci ay convention ak ay contrat ba mu defee la muy def ba pare dem na ca forum ba mu jógee ca forum ba gis na président bi gis na premier ministre bi mais loolu du wax ji li lay woon ni Modou Fall amul xam-xam nee na 2010 Karim Wade dafa àndoon ak délégation dem 3 jours la fa def régler li mu war a régler li lépp ñibbisi
est-ce que voyage Ousmane Sonko bii bokk na ak voyage Karim Wade ba est-ce que ñoo bokk lu leen tax a jóg en même temps li lay won nii toog ci plateau di wax dafa yomb mais wuti xam-xam moo ko gën nee na Macky Sall bi mu demee Chine aéroport la wàcc ñu escorté ko ba palais bu Chine mais Macky Sall président de la République la Macky Sall bi muy jóge fii di dem Chine président de la République la ba mu demee wàcc dem palais kooku président la Ousmane Sonko du président Ousmane Sonko dafa am leneen lu ko tax a jóg ci ab forum lañ ko invité woon mu forum ba mu jiitu fa ay fan pour mën a gis bailleur de fonds yi ak homme d'affaires yi ak entreprise privée yi signé na fa contrat yu ama am solo mais yéen yedd yërëm a ko tane fi ne nii dañ leen a war a yërëm seen wax jépp seen énergie bépp ci Ousmane Sonko ngeen koy sëf seen énergie bi ngeen am bépp sëf ngeen ko ci Ousmane Sonko li ci gën a garaaw li lay woon ni xamul dara nee na Ousmane Sonko dafa boycotté réew mi boycotté poste premier ministre boycotté bureau am dem Chine kon Ousmane Sonko maanaam la mbuti woon Chine du liggéey quoi mais premier ministre bàyyi réew mi dem signé ci ay convention wuti ay marché nga ni dafa boycotté réew mi dem Chine xooli ji wax yow bàyyi nga sa bureau bàyyi sa réew mi dem Chine wuti ay marché pour réew mi xanaa tey bu fekkante woon ni benn Ousmane Sonko benn 2 milliards kese sax la gagné Chine indi ko ci réew mi amul pertement ndax voyage bi firiwuñ ci 2 milliards ci li ma yaakaar te déjà am na 100 milliards de dons 100 milliards de dons kon boo nee Ousmane Sonko dafa boycotté réew mi boycotté bureau boycotté poste premier ministre bi dem Chine ça veut dire que Ousmane Sonko daa jóg mel na moom ak cëggal guyam dem Chine tëdd ca hôtel ya di taxawaalu wala mu dem tëdd ca hôtel ya di noos bàyyi réew mi mais Ousmane Sonko deful loolu ay bailleurs de fonds la àndal ay hommes d'affaires ak ay ministre ak ay ministre ñu dem liggéeyi pour Sénégal nga ni daa bàyyi réew mi dem Chine boycotté réew mi moo lay woon ni amoo xam-xam man ñii fu leen buggaan di recruter moo ma jaaxal quoi fan la leen buggaan di recruter quoi bu ñu waxee sax nga xeeb leen dañ amuñu xam-xam mbañeel la ñuy waxee loolu mooy seen problème amuñu xam-xam mbañeel la ñuy waxee ku ci wax nga xeeb ko xam nga kii boo ko gisee muy wax nga xam ne amul xam-xam xañ na bañ na Sonko bañ Jomaay rek bañ waa Pastef tax ñu teg ko fii mais lii du xam-xamam doo ko dégg mu wax xam-xam moom Modou Fall. ay nit di liggéey ñii di rey seen bopp ay booy imbécile yoo xam ne tekkiwuñu dara toog fa la te exemple di def ay sabaru góor jigéen pour lan léegi ñun daal dañoo war a toog di seetaan quoi après ñoom ñuy def leen neex buñ paree ñu yóbbu leen police après nii quelque temps ñu jël leen fa jàpp leen benn 1 mois 2 mois wala sax des fois mën nañ leen a bañ a tëj après ñu gën def seen yoon quoi te xaw ma nag leeru ma bu fekkee ay étranger lañ bu ngeen bëggee dégg-dégg une semaine waruñ koo def nii Sénégal dëkk ba ñu dëkk nañ leen bokko ba mu kii ñu noppaleen seen dëkk ñu dem defi ji ko foofu xaw ma de parce que boobu ba tey xam nga gars yi moom dañu mën a manipuler lépp lu am ñu pousse la ci benn affaire ba nga wax loo xam ne waroo koo wax dama ne bu fekkee ne li ma dégg dëgg la ne ay étranger ñoo ko def te xam naa man boog jàpp naa ne ay étranger amuñu fitu ñëw ba Sénégal ba ci fii nga xam ne moom moo nekk Grand Médine ñu dem fa di fa def genre yi mel nii man yaakaaruma ne étranger amee na fit noonu yaakaaruma ko de dama leen wax dëgg rek te yàlla tax yaakaaruma étranger am fitu ñëw ba Sénégal def lii nii ay sénégalais toog di leen seetaan ñuy def loolu noonu ñu leen di filmer di tàccoo ko reetaan ay xale yu ndaw toog di leen tàccoo ko reetaan dañoo xam ne dëgg ndax lii du Sénégal bu nekk Sénégal fan la man ma dégg nga carrément ñu ne Grand Médine ba génnee ki nga xam ne moom moo nekk nu mu tudd sax nu mu tudd fii waay nu mu tudd commissaire bi nga xam ne moom moo nekk commissaire kii bi commissaire parcelle bi ñu wax ma gis ñu def ci ay vidéo ngeen ne ma du Sénégal xanaa déedéet kay
non waxatuma Sénégal de waxatuma étranger wala du étranger dama ne ndax Sénégal la wala du Sénégal loolu laay laajte ba pare avant may continuer bu leen ma jaxase s'il vous plaît bu leen ma jaxase s'il vous plaît bu leen ma jaxase quoi bu fekkee ne leneen la xam ne ndax Sénégal la wala Sénégal ngeen wax ma lu leer laaj ma xam parce que man vidéo yu ma gis nii mais ay Sénégalais ñoo ko wax. bu leen ma jaxase s'il vous plaît ñu naan ma Sénégal la ñu naan ma du Sénégal luy loolu ana vidéo ba sax. salaamaaleykum mbokku internet Sennews TV. di sant di leen gërëm bu baax a baax tey nag ñu ngi ci diwaanu Grand Médine yëg ngeen ni am na li nga xam ne nag amoon na fi ni Grand Médine te mu nekk benn danse bu obscène bu viral torop ci internet bi ñii di wax ne sabaru góor jigéen moo amoon fii ci Grand Médine waaye nag nekkul li nga xam ne nag moom mooy sabar ay fecc la fecc bu mbaas lañ ko tudd la tudd sax parce que dafa am ay ressortissants waa benn dëkk bi nga xam ne nag ñoom ñoo fi doon def seen mariage bi nag dafa dem ba ay guddi ñu daal di ko transformé seen feccin bu bon boobu noonu xale yi filmé ko daal di ko dugal ci internet mu mujjee doon problème ci diggante gan yooyu noonu maanaam ñu fi dëkk ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa Grand Médine ba finalement dëmb ci suñuy information am na ci ñi nga xam ne nag jot nañ leen wóolu ci kanamu yoon fii nag la fecc bi daan amee ñu gis ni ay góor ay ponkal di def naka su dul noonu maanaam ay fecc obscène ñu bàyyi leen ak témoins yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk Grand Médine ñu wax leen affaire bi nu mu amee. suñu koñ bii ñu dëkk fi la xewee jour boobu sax samay doom jotoon nañoo ma waaye jotuñu war a xam lu xew foofu bi ñu toogee ba si guddi gi si la ñuy soog a gis vidéo yi li ñu gën a metti nag suñu doom yi leen tiim di seetaan ñuy def jëf di ñaaw jooju ci suñu quartier bi loolu moo ñu gën a metti dañ si am lu ñu metti torop ba fu mu kii yoon moom bu ñu si jàppalee waxal ñu si ñooñu moom dinañ leen sant gërëm leen ndaxte fi mu toll bu ñu ko defut seede xale bari nañ foofu yu sëyagul buñ ci kaasul noonu ëllëg dinañ fi indiwaat ñooñu. tey si suba nag dañoo am njàqare bu rëy a rëy am naqar bu rëy a rëy mag ñi nga gis nii si ginnaaw ñoo sanc dëkk bi ñun ñii nga gis nii si dëkk bi la ñu juddoo dëkk bi ñëpp a xamante donc mag ñi boobu ñu yégee ne sabar am na fi bu mel noonu da leen jaaxaloon lool parce que ki fii def sabar ci bayal bi ñu toog mooy sabar yu mag yi léegi nag d'après suñuy investigation boobu ñu wëree ba wër ay étranger yu ñëw la loué si benn kër amoon seen xew boobu ñu demee nag xew bi dafa normal ba ay 20 heures xam nga 20 heures ñëpp dugaat seen i kër xëy na ñu changé seen façon feccin changé seen façon defin xale koñ bi boobu ñu gisee loolu ànduñu si xale koñ yi ñoo ko filmé ñoo arrêté sabar bi il paraît que sax police ñëw na fa du sabar danse guinéenne yooyu la pour dire vrai seen danse yooyu ñuy def la xaw ma bombaas xaw ma ku gis vidéo bi viral xam ni ñii di fecc c'est pas des sénégalais lii du danse sénégalais lii du feccu sabar. non seulement dem na ba minuit 1h du matin mais ci lendemain bi man image yi gisuma ko ci lendemain bi lañ ma wax image ñu koy ñaawlu na quoi parce que lu tax ñu koy ñaawlu Grand Médine xamuñu loolu yarawuñu leen loolu dëkk bu baax la ay mag ñu baax ñoo ko sos ba jóge fi ñu fi nekk dafa di yàlla booy seen Grand Médine dafa bindoo comme village fii kër yi ñëpp a xamante bu dara daal fenn ñëpp ay ñëw bokk la yeneen quartier nga xam ne da ngay dend ak nit te doo ko xam fii ñëpp a xamante kon lu ñaaw li ñun mérité wuñ ñu koy indi fii ci dëkk ba pare ay étranger ñoo ko fi def bu doon sax ay Sénégal mais ay étranger ñoo am sañ-sañ di def yi ñaaw yooyu fii di jàq sunu der xam nga ñu koy ñaawlu nag imaam yeeg chef de quartier ñëpp ñaawlu nañ ko amul ku ko ñaawluwul. mariage la démarré woon ñu bàyyi ba xaaju guddi bi noonu ay vers 22h 23h si la loolu commencé ci lañ ko commencé di def noonu nit ñi naan xew bi tasagul fekk boobu ñu ngi def ñaawteef boobu si digg baas bi metti ñu torop dëgg fa yàlla metti nañu ba fu metti yem ndax lu doy nekk Grand Médine quartier boo xam ne ñëpp bëgg fee dëkk étranger yi ñëw bëgg a yàq si tilimal suñu quartier tilimal suñu dëkk loolu daf ñoo metti torop si kanam yàlla ñun daal
nañ si état bi dimbali ñu si. waaw kay léegi ndax étranger yi ñëw suñu réew mii bëgguñu ko yàqal bëgguñu ko. dañ naan ñoom niñ doon doxalee mu góor jigéen ci li ma gis te dafa ñaaw nekkul image bu rafet parce que ñun bi ñu rombee waa koñ bi sax nekkul ñoo ay xale yu tuuti ngay romb ñoo leen waroon man maa ngi doon dugg sama kër moo nekk nii fii mooy sama kër sama soxna mooy jaay fii waaw mënu ma ko tuddee sabar góor jigéen mais dama koy tuddee acte góor jigéen. di wax mbokku sénégalais yëpp Grand Médine kan xamee wu ko loolu Grand Médine ay jullit fi dëkk ay kilifa ñoo fi dëkk kenn xamewu la loolu ñu fi dëkk tamit dafi yeewoo même bu nekkee suñu. xam ngeen lan moo ci gën a xoromu ba xoromu ci xam nga lan moo ci xorom ba xoromu ci lenn moo ci gën a xoromu nag man li ci gën a xoromu mooy ñun suñu doom yi ñoo ko doon filmer kon ngeen seen doom yi à partir de 22h bàyyi ngeen seen doom ñu nekk ci mbedd mi bay gis loo xamante ne instant ñoom xam nañ ne lii nii te instant du lu baax yéen mag ñi bu ngeen ko gisee du ngeen leen bàyyi ñu continuer ko ngeen bàyyi seen doom yi à partir de 21h ñu ay à partir de 22h ñu ñëw te instant dem di seetlu dem di fekkee ji lii seen i doom. seeni doom chef de quartier ak Sénégal ni mu mel tey am na benn moment boo xam tapas nocturne bu demee tey ba yabu 22h yéen sénégalais yi vous savez pertinemment que bu ngeen génnee Sénégal dem Europe wala fu ngeen mënti dem am na leen loo xam ñemewu leen ko faa def mais attends kon ay étranger ñoom ñooy jógee ci biti ñoom ñëw ba fii après ñoom ñu toog ba xew bi ba ñëpp dem seen ñoom ñu xam ne exemple ñoom ñoo fa nekk seen biir ñuy def seen danse boo xam ne xam nañ ne lii te exemple ñun sénégalais bu ñu demee seen dëkk duñ ko fa def man am na ci yoo xam du ma ci taxawaalu gis nga ñi ko def nii bu fekkee police dafa leen téye seen famille yeeg ñoom ñëpp ngeen war a jàpp boko ba ñu leer ngeen génne leen dëkk bi c'est simple comme bonjour. parce que tey exemple toon ne ay étranger waruñoo ñëw tey di pervertir li nga xam ne moom mooy dëkk jàmbur lu Sénégal ñemewut a def ci dëkk jàmbur rek lay ñeneen di ñu koy fële ñëw di ko fi def muy ngay tubaab wala ngay américain wala ngay guinéen wala ngay ivoirien wala ngay nigérien wala koo mënti doon il faut qu'on soit sévère ci côté boobu noonu parce que ñun dañoo am ay valeurs morales ñun dañu am ay valeurs yoo xam te ay sant ni ñun xamuñu ko te il est temps que la responsabilité est partagée responsabilité bi fi mu njëkkee mooy ña dëkk ca koñ ba gis ko bu leen nangu tey ay sant ñu toog seen i koñ ay étranger lañ bu ñu amee lu ñuy def nañ ko def ci seen dëkk seen ambassade yi ñu ngi fi ngeen bokk yóbbu leen seen ambassade yi ñu génn dëkk bi parce que loolu mooy dëgg. ay étranger la ñoo am nañ fi droit def nañ fi nii rek am nañ fi lële bu nekkoon beneen dëkk tey ay samte ni barke alxuraan comme ñu jël seen responsabilité te bu jëlee seen responsabilité dina demee neneen mais Sénégal moom mooy nekk dëkku teraanga boo xam ne ku ñëw rek ñu bàyyi la nga def fi lu la saf Sénégal mooy dëkk boo xam ne dañ lay bàyyi nga dugg ñu yaatal la indi la lépp jox la lépp instant bi ba pare defoo comme delloo comme li nga jox de mais da ngay wëlbatiku def ay perversion yoo xam yow lenn la ca carrément li ngay def amoo fitam yow sénégalais bi en tant que sénégalais amoo fitu def ko feneen pour lan ñëw ngeen ci dëkk bi yaatal leen ñëw ngeen ci dëkk ñu jox leen mettre leen dans les bonnes conditions jox leen sécurité jox leen liggéey jox leen lépp ngeen wëlbatiku tey exemple ni yàq jaru waa dëkk boobu noonu dafa am yéen yoo xam ne dafa ñaaw. dafa am leen loo xam ne dafa ñaaw nit bu la jàttalee ci dëkkam da ngay xam sa bopp xam fooy yem xool ay réalité dëkkam lu mu demee nga adapté wu ci loolu boo mënta adapté ci réalité dëkkam nga toog noppi jàpp sa bopp bés boo amee sa fekk mooy def wala sa yëfu ñàkk fayda yooyu def nga dem ba sa dëkk nga yi nga xam ne toléré nañ ko nga dem foofu noonu nga def ko foofu noonu parce que ñun toléré wuñ lii. ma ñëw tey ci Le Soleil information bu am solo bu mu bind mais ndeysaan dégguma ko ci débat yi toujours ci sur ay futilité toujours muy lu jëm ci bourse familiale yi 13 milliards de francs CFA état bi dégagé na ko pour fay bourse familiale yi xam ngeen dañ ko doon audité te ñu bëree bëri gis naa la ñu taxaw ci ay rajo di wax naan bourse familiale yi nga xamante ni dañ koo dagg waroon ko jox askan wi sonn ñu nekk fanaan dañuy jënd ay oto nangam bàyyi bourse familiale dañ ko doon audité ndax ñi ci nekk di jooy mooy ñi ci doon jot te waruñ cee jot bourse familiale ñun toloore wuñ lii
waa Grand Médine nag jël leen seen i responsabilité parce que da nga ne ay étrangers yu jugee feneen la ñëw foofu noonu doon fa def seen xew ngeen bàyyi la ñuy xew di dem ba 22h soppi xew mi commissaire de police bi nga xam ne moom moo leen jàpp alhamdulilah mais dama ne kay jàpp ñi nga leen jàpp tey billahi wallahi man bu nekkoon man la man ma nekk commissaire de police bi man billahi wallahi di ngeen fanaan Sénégal seen ambassade ngeen di dem ñu bokk la ngeen génn dëkk bi parce que météo leen toog ci dëkk jàmbur parce que dafa am leen loo xam ne dafa tul boo ko defoon dëkk tubaab yi tey instant bi doo ko dolli dafa am leen loo xam ne il faut que ñu jóg ci il faut am na yenn yoo xam ñu jóg ci balaa muy trop tard parce que image du Sénégal lay yàq parce que vidéo yi dafa viral te YouTube bi foo tourné sànq dama doon tourné rek gis ko ci YouTube bi foo tourné ci YouTube bi gis ko mu nekk benn gàcce national boo xam ne ay nit yu jógee feneen te heure ñibbi bu jotee ñu doon ñibbi toog seen dëkk ko waaye jàpp seen bopp mel ne dafa ñu dara affaire bi dafay nuru saboté sabotage lay nuru sabotage lay nuru dafa am leen loo xam ne dañ ko war a ñàkk a toléré étranger bu fi nekk def loo war a def mu leen nekk carrément dëppoowuñ suñuy culture dëkk dëppoowut ak li nga xam ne moom mooy suñu loi dëkk dañ laa war a répatrier te dootoo fi duggati bu ngeen ko defoon benn yoon defaat ko ñaar yoon def ko ñetti yoon barke alxuraan kër dinañ jub par force mais ñu ne tolérance rek comme neex nga def lu la neex ubbil nañ leen yaatal nañ leen ngeen yaakaar ne yéen a moom nit ñi ba yéen da ngeen di yem ak sénégalais yi ba da ngeen a war a ñëw di def lu leen saf ban fit la ñu am ba nekk ci koñ di def seen mariage ñu xam ne lii sénégalais yi bëgguñ ko à chaque fois yéen a ngi dégg ay manifestation ñii ñi ngi naan affaire de góor jigéen neexuñu lii nangam duñ ko fi def léegi lii yéen ngeen di def loo xam ne lenn nekk carrément bu leen sénégalais yi gisee lu leen doy dafa am loo xam ne dafa bëgg a ëpp dafa am loo xam ne dafa bëgg a ëpp dafa am loo xam ne dafa bëgg a ëpp Sénégal daal dañoo bëgg a ñëw daal ñu def ko daal benn Sénégal boo xam daal xam nga dëkku teranga la quoi nee nañ dëkku teranga la après ku ñëw def lu la neex quoi te y a des gens qui font pire démb ñu suba lan lañ gis Bibiche def sol 2 pièces la sol 2 pièces juutu di yëngatu di def di fecci bu salte boo xam ne comme l'impression que ñun Sénégal léegi dañoo am ay Nicki Minaj wala dañoo am ay Alicia Keys wala ñun dañoo am ay Alia ay star américaine dafa mel na ñoom ñoo nekk Sénégal quoi yow mën ngaa woy nekk ci li nga woy ba pare mais après doo sol benn affaire bu abi bu indécent su nekkul taati leen ci mbedd moo leen dese léegi bu ngeen defee loolu léegi ay étranger tamit toog fa ne di def ay bombas si mbedd mi ay góor ak góor tëdd ci kaw ci suuf di def ay bombas à partir de 22h suñu quartier yi après sénégalais war a toog di seetaan quoi ñuy toog di seetaan quoi man de barke alxuraan ko bu ma nekkoon le ministre de l'Intérieur wala le ministre de la justice wala ku ma mënti doon lii nii boo ko gisee nga nekk étranger doo fi fanaan doo fi fanaan parce que nit ki am nga droit say réalité dëkk lu fa nekkul nga teg ko ci yoon ñii ngi liggéey di jéem a defar mais am na ñenn ñoo xam ne doon nañ ay mbaam yoo xam ne ñoom buy gars yi defar ñoom xool ni ñuy defar de pour jéem a soppi seen jikko de mais dañuy nekk di yàq dañuy ñëw mel na ñoo xam ne dañuy saboté dëkk bi quoi am na leen loo xam ne sabotage lay nuru dafa am loo xam ne dama yaakaar ne sabotage la waa Grand Médine nag yéen a war a jël seen yéen a war a am seen fulaay bopp yéen waa Grand Médine yéen a war a am seen fulaay bopp nekk carrément nañ génn koñ ba parce que am na leen loo xam ne bu ko nit defee sa koñ nga xam ne lii nii kat du lu jaadu war ngaa jël seen responsabilité Sénégal dafa am fenn foo xam dafay toll dañoo bëgg a defal image du Sénégal dañoo bëgg Sénégal te exemple nekk dëkk bu ñuy respecté fépp
te suñuy autorité ñu koy wone suñuy autorité de quoi l'on puisse dire lu ngeen leen mën tax xas ñu ngi jéem a montrer image bu rafet ci Sénégal ci côté diplomatie ci côté génn ci dëkk bi wane nekk carrément ne Sénégal dafa am beneen palier bu mu jël boo xam day jël beneen yoon pour tegu ci mais est-ce que population Sénégal ñu ngi leen ci jàppale est-ce que ñun ñu ngi leen ci jàppale lépp lu ñu bëgg ñoom ñu liggéey ko mu baax te ñun soppuñu suñu jikko yi être ñu sévère ci yenn actes yi barke alxuraan ko duñ dem fenn duñ dem fenn te ministre de la justice ak le ministre de l'intérieur am na yenn yoo xam ne dañ ko war a arrêté daar mu nekk loo xam ne da ngeen war a def ay communiqué wax ne carrément nit boo dëkkul ci dëkk am na yenn comportement yoo xam ne war nga koo éviter chaque jour que jëfee nga dégg police mi ngi jàpp ay étrangers yoo xam ne ñu ngi dugg ak yenn sénégalais yi ñu ngi def ay trafiquants de nangam trafic de nangam trafic de sable indien 5 sénégalais 3 étrangers 2 sénégalais 5 étrangers 2 sénégalais nangam sangam wala des étrangers agression nangam fële nangam ba kañ ñun war ñoo dimbale police ñu def seen liggéey correctement damay laaj. ñun bañ yëpp ak bañ ñàkk fayda lañ leen woon boo xam te exemple dañuy ñëw suñu kër suñu dëkk ba pare di def affaire de perversion lii kañ nga ko doon gis Sénégal ci en plein air yi bu nekkoon luy am la ay da doon fuité yéen tamit parents ya fa nekk nee ngeen ne seen doom yi ñoo ko gis ñoo ko filmé ñëw jox leen ko naka ngeen mën a bàyyi seeni doom ay 22 heures ñu nekk ci mbedd mi taxawaalu naka ngeen bàyyee seen doom yu ndaw à partir de cette heure là ñu nekk ci mbedd bi di taxawal surtout ay xale jigéen parce que xale bi boo gisee xëy na xale bu ndaw la te jigéen la te gis naa vidéo booy toog di xaxataay quoi di reetaan kon am na yenn yoo xam il faut que ñu jël suñu responsabilité beneen bi ci des mooy démb wax naa leen ko wax naa ko ci live Mame Miranda nee naa leen dimanche à partir de 17 heures dimanche laa wax à partir de 17 heures dem leen Almadi ngeen dugg ci boîte yi ak yenn yi nga xam dafa nekk ci côté plage yi ngeen xool la fay xew wala ngeen dugg ci page Bass Thioung dugg leen ci page Bass Thioung ngeen dem xool yi xaw ma ndax Momo Dieng mi ngi tëgg ba tey dem leen seen page yi ngeen vérifier di xool am na yeneen yoo xam ne moom des fois day fuite rek génn. loolu noonu yëpp doon na loo xam te sant bu ko ay nit gisee jóge feneen ñëw gis ko dañ ciy adopté wu yaakaar na ñoom tamit lu leen war la dañ ko war a def ngeen naa la jikko yi nañ ko. Doumbouya, qui est le président de la transition en République de Guinée, à une éventuelle élection présidentielle, alors que la charte même de notre transition interdit à ce monsieur toute candidature. J'ai également vu, je crois hier, cette artiste sénégalaise Viviane Ndour, pour qui j'ai beaucoup d'admiration, apparemment faire une chanson allant toujours dans le même sens pour Mamadi Doumbouya, c'est-à-dire allant dans le sens de soutenir une éventuelle candidature de ce dernier aux prochaines élections présidentielles en République de Guinée. Et mon analyse, la question que je me suis posée, au fait, c'est que je me suis demandé comment réagirait le peuple ivoirien, par exemple, si des artistes guinéens ou des influenceurs guinéens se mettaient à soutenir un éventuel 4e mandat du président Alassane Ouattara en Côte d'Ivoire, ou qu'ils se mettaient à soutenir l'exclusion de monsieur Gbagbo et de monsieur Thiam et des autres à ces dites élections, ou encore même à soutenir les exclusions de Gbagbo, de Tidjane Thiam et compagnie aux prochaines élections présidentielles de la Côte d'Ivoire. Je me demande comment allait réagir le peuple ivoirien face à ça. Ou encore que des artistes ou des influenceurs guinéens se mettaient à fustiger Gianni Alpha, la gestion. L'un des plus grands rappeurs de l'Afrique de l'Ouest. Mais Gianni, je ne suis pas d'accord avec toi. Si un artiste d'un pays décide d'apporter son soutien à un homme politique de notre pays, cela n'engage pas son pays d'origine. Et si un influenceur d'un pays décide d'apporter son soutien à un homme politique de notre pays, cela n'engage pas son pays d'origine. Donc, si Viviane décide d'apporter son soutien
à Doumbouya, cela n'engage pas le Sénégal ni les Sénégalais. Et si Makosso décide d'apporter un soutien à Doumbouya, cela n'engage pas la Côte d'Ivoire et les Ivoiriens. Cela n'engage que Viviane et Camille Makosso. Diani, Ousmane Sonko détient la diplomatie sénégalaise. Ousmane Sonko est légitime pour parler au nom du Sénégal et des Sénégalais. Ousmane Sonko était en Guinée. Ils l'ont posé la question à savoir quelle est sa position sur les arrestations arbitraires en Guinée. Il les a dit qu'il n'est pas venu pour ça, que chaque pays a sa façon de gérer ses situations et problèmes internes. Lui, il est mal placé pour parler de la situation politique de la Guinée. Il est là pour parler des situations économiques. Diani, Tiken Jah Fakoly avait apporté son soutien à Alpha Condé étant opposant. Mais cela n'engageait pas le peuple ivoirien. Cela n'engageait que Tiken Jah Fakoly. Diani, Esbo Rap, un groupe de rap guinéen engagé, basé au Sénégal, qui continue, comme toujours, à s'attaquer et à critiquer le gouvernement de la Guinée, qui a critiqué Alpha Condé et qui continue à critiquer Doumbouya. Mais cela n'engage pas les Sénégalais, cela n'engage que Esbo Rap. Diani, les artistes et les influenceurs, ils sont libres, autonomes et indépendants. Ils sont responsables de leurs œuvres. Donc Viviane est responsable de sa chanson, sa musique, sa carrière. Elle est libre de chanter qui elle veut, quand elle veut, comme elle veut, où elle veut. Elle a chanté pour KPC, elle chante pour Doumbouya. Cela, c'est sa responsabilité et cela n'engage que Viviane. Vous ne pouvez pas prendre la responsabilité d'une personne et vous la faites porter à toute une nation. Viviane n'est pas légitime pour représenter le Sénégal dans ce domaine-là. La diplomatie sénégalaise, elle est gérée par le gouvernement du Sénégal. Aujourd'hui, la décision, la position de Ousmane Sonko et de Diomaye va directement engager la nation sénégalaise. C'est eux qui portent la diplomatie sénégalaise. La décision de Ouattara engage directement la nation ivoirienne. Donc, toute autre personne en dehors du gouvernement qui prend ses décisions, qui apporte son soutien à un autre président ou à un opposant de notre pays, ne peut pas engager les nations de ces personnes-là. Non, non. Donc, Ousmane Sonko, ses décisions, et Diomaye, leurs décisions engagent le Sénégal. Les décisions du gouvernement du Sénégal engagent le Sénégal et les Sénégalais. Mais les décisions des artistes du Sénégal n'engagent pas le Sénégal ni les Sénégalais. Cela n'engage que ces artistes-là. Je suis vraiment désolé. Je t'admire beaucoup. J'aime tes chansons. Tu chantes très bien. Tu es un excellent rappeur. Mais il ne faut pas prendre la décision de Viviane, vouloir la faire porter à toute une nation. Ce n'est pas possible. Viviane est libre, indépendante, autonome, responsable, mature. Elle gère sa carrière comme elle veut. Donc elle est libre dans ce qu'elle fait.